الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen ziare wax di ziare képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel ci Bichri TV ñu leen jox nag seen naafila tey di guddi fukkeel ak juróom-benn doon ñaari rakaa bu ne nga tari Fatiha benn yoon Izaa zulzilati fukki yoon tey di guddi fukkeel ak juróom-benn. naafila doon ñaari rakaa bu ne nga tari Fatiha benn yoon Izaa zulzilati fukki yoon. sëriñ bi wax ne ku ko def des na ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj bu nekkoon dafa nekkoon ci njàqare suñ borom des na ko ci génne. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. suñu yóbbulu tey day jëmaat ci xaswatu badrin ku leen ko waxee woon rek moom day loo xam ne moom saa wegg see das koy topp ba li ci ëpp solo ñu jàllale ko ci daara ji donte xaswatu badrin moom lépp solo la. ginnaaw bi yéefar yi dogoo ci ne nag xeex bi day am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne yéefar yi ñëw nañ ak mbooloo te jéggi bi moom rëcc na ko dafa dajale jullit ñëpp laaj leen seen xalaat kenn ku ne jox ko xalaatam am na ko wax ju rëy ne ko waat nañ ne boo xuusoon ci géej gii dana la topp ànd ak yow xuus muy Seydina Omar Aboubacar Aliyu ñoom moom dañoo walantaaru di ko won ne ko bu dee taxawee moom ñu noppi la ngir dee waaye ci xaswatu badrin njëkk xeex wi tàmbali jullit ñi wane na ne ñoom ñëpp benn bopp lan ndax Saad ibnu Muaz biñ demee ba xeex bi war a tàmbali dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tee ñu la waajalal sag naaga ngir ne bu nu demoon ba xeex yàlla dogal yéefar yi gañu nga mën a war gaaw sarax la ngir dem Madina ne ko ndax Madina ay nit a nga fa yoo xam ne wóor na ma ne ñoo la gën a bëgg ci ñun ñiif teew te su leen wóoroon ne da ngay xeex ñu ànd yow ñoo xeex ñi sa salam fekk ci ko ci loolu mu wax parce que ñaan aw yiw loolu ñu jàngee ne ñoom duñu kenn ku ne da ngay xool ci sa morom sa bopp ndax jàpp na ne moom ni mu mel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ci ñëpp mel kon li nga xam ne moo taal guerre bi bu subaa ci lañuy dikk di leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله